ndaw si ne leen bu leen koy yóbbu fan ngeen koy yóbbu ñun ne ko boobu bëmax ndaw si ki ma àndaloo mooy xale bu jigéen bi muy bëgg a takk bëmax ko ndaw si daw topp leen ba gisatu leen mu ñëw jël ànd ak rakam dem police ñu ne ko nekku fi police bi gën a jege fii ñu ne ko nekku moom daal ci oto bi lañ ko yóbbu rek def ko li ko neex wàcce ko bi ñu koy wàcce bi mu ñëwee ba tollu kër ndaw si ci la mënatul mu dugg ci kër ndaw si ne ko lala ma matelas mu lal matelas mu ne ko dama jëndal ma boisson ndaw si nee na mu dem jënd boisson ñu fekk mu commencé aj ay bëtam mu ñëw woo frère am yi ñu daw dem ne ko lan la mu ne leen diw mooma dóor dafa musa am fu jàppanteel wala yàgg naa ñoom di leen wax ko jàppante ak kenn man de yëguma ko man nag dëkkuma fi waaye yëguma ko waaye même boo jàppanteeg nit ki da ko war a yóbbu ci yoon mais war a ko maltraité di ko dóor di la mastaw sa doom bi nga xam ne ndax sa doom la nga papaam ngeen bokk mu nekk loo xam ne daa ci ne metti lool waaw maa leen fay bu baax di leen sant bu baax yëppi nag metti na lool ndax kii day soutien de famille mooy taawu yaayam ak papaam yaayam dëdd fi génn àdduna daaw jéeg mu nekk fekk ay rakam nekk ak papaam mu ni mag mu di leen jàppale li muy nekk xale mooy borom kër gi ndax respecté na baayam respecté na ay rakam jox na leen cër bëgg ñëpp ay jabar rakam yi fi nekk mu bëgg leen man daa bi rakam bi dee ngeen te tudde ko doom laa ko ne pap naa man ko léegi nag pour nga wut soxna dafa jot mu ne ma bàjjen yàggatul dara bu soobee yàlla ki may bëgg dinaa ko indi ba sa kër yow yaa may utal jabar muy xale bu jigéen bi ma àndaloon biñ koy torturé ni mais dama defee ne dëkk bi dëkku yoon la te nit boo ko jàppee même bu fekkee ne danga ko fekk ak lu ñuy tere wala danga ko jàpp loo xamante ne du yoon danga ko war a yóbbu ci loxol buur mais amoo droit jël nit di ko dóor ci li la neex ba di ko rey min mi am fi la fekkuma fi man maa ngi dëkk Géejawaay aw ma ci lu ñu woo ma ne ma ñëwal pa benn bi ma yëgsee ba fii laa dégg ne dañ ko rey waaye lii doon na loo xamante ne luñ fi war a jële la parce que jàpp nit dóor ba mu dee di wane ne homme de tenue la même bu fekkee homme de tenue na yàlla sant la ñoo yoon sant la pour nga jàpp nit ki di ko dóor ñi rey nit sax dóor loowuñ wax leen ñu dóor leen wax ma la ñeneen biñ ko jàppee fekk ñu ci moom dara amuñ ci moom benn droit ak di ko yégloo ci oto par la force mu bañ ñu forcer ko torturer ko dóor ko nii ba mu ñàkk bakkanam tooñ na yàlla tooñ na ci lan lañ ko jàppee kenn xamul ci luñ ko jàppee kenn xamul ci luñ ko jàppee taxaw ñu palpé ko gisuñ ci moom dara ñu ne ko dugal ci oto bi mu ne duma dugg ñu saaxi ko ba ma ko ci oto bi taal oto bi yóbbu loolu ban police la du police ndax ci oto lañ nekk d'accord ci oto lañ nekk xamul leen man déedéet xamuñu fan la oto daal lañ nekk oto bi ñun xam ñu ban genre oto la xam ñu oto police la xam ñu oto simple la xamuñu ndaw si ne leen bu leen koy yóbbu fan ngeen koy yóbbu ñun ne ko boobu bëmax ndaw si ki ma àndaloo mooy xale bu jigéen bi muy bëgg a takk bëmax ko ndaw si daw topp leen ba gisatu leen mu ñëw jël ànd ak rakam dem police ñu ne ko nekku fi police bi gën a jege fii ñu ne ko nekku moom daal ci oto bi lañ ko yóbbu rek def ko li ko neex wàcce ko bi ñu koy wàcce bi mu ñëwee ba tollu kër ndaw si ci la mënatul mu dugg ci kër ndaw si ne ko lala ma matelas mu lal matelas mu ne ko dama jëndal ma boisson ndaw si nee na mu dem jënd boisson ñu fekk mu commencé aj ay bëtam mu ñëw woo frère am yi ñu daw dem ne ko lan la mu ne leen diw mooma dóor dafa musa am fu jàppanteel wala yàgg naa ñoom di leen wax ko jàppante ak kenn man de yëguma ko man nag dëkkuma fi waaye yëguma ko waaye même boo jàppanteeg nit ki da ko war a yóbbu ci yoon mais war a ko maltraité di ko dóor ñun daal dóor yi moo ñu metti d'accord mu nekk loo xam ne metti na lool wax nga ko léegi ne yaayam ndax daal di génn àdduna yow bi nga xamante ne nii yaa papaam yéen a bokk nga nekk bàjjenam te suñu doon wax ci moom lan nga ñuy wax ci moom ak nan la mel baax yiw jullite respecté ndeyam ak baayam respecté ñun ñii di mbokki baayam bëgg rakkam yi jigéen rakkam yi benn rakk bu jigéen bii lañu am kii toog dong lañu am ci rakk bu jigéen seen yaay dëddu àdduna bàyyi ko fi muy xale bu ndaw moom bu nekk taaw xam nga ni kii wax dëgg yàlla ah dëkk bi de dëkk yoon la waaye lii ñu def nii ah fi mettit yem na dëgg yàlla metti na lool te lii yoon da cee war a wax ñu gis ne rayaate bi viol bi bari na lool comme ni ñu koy waxee surtout at bu bees bi yàlla na fi gëj loolu laay wax metti na lan ngay wax ci loolu parce que chaque jour dañuy gis ray yi dañuy seetaan internet bi mais dafa mel ne affaire yi dafa gën a takkarnaa si te lan ngay wax toujours yoon def liggéeyam rek taxaw ci rek def liggéeyam ñi nga xam ne ñooy def ñaawteef lii ñu teg leen ci yoon parce que lii bu yàggee am
ah dëkk bi dina mës a yëngu de. d'accord nga comme yenn dëkk yi niñ ko defee ku rey ñu rey la. waaw ku rey ñu rey la ndax bu ñu deful ku rey ñu rey la man de wax dëgg yàlla bañ ko kiyee bii passé dama doon jooy yërëm nit ñi waaye tey jii de wax dëgg yàlla bi mu ma dalee bëgg naa ku rey ñu rey la dëgg yàlla ndax bu lii amul itam nag fayu dina ma sa am. ndaw si mu doon bëgganteel ma bu koy waaj a takk anam. léegi la fi jóge moo mu ngi fi chaque jour mu ngi fi démb rek fi la yendu yóbbu dem na police ba wax leen lépp ba ñu enquête ko ba pare. mais ma saw di ñaan yàlla yërëm ko xaral àjjana waa ji moom kenn jàppagu ko. non nee nañ jàppaguñ ko de man nag tey suba bi may déglu journal maa ngi dégg ñu ne biñ ko localisé muy côté Nouakchott xaw ma la ñu wax. d'accord dafa daw kon. waaw moom démb ba tey gisuñu ko. yàlla baax na. démb ba tey gisuñu ko xanaa nag li ci des daal moom yoon moo ko yor yoon moom na def liggéeyam rek. incha allah loolu rek la ñuy ñaan na yoon def liggéeyam. rakkam mu nekk loo xam ne dafa daal di metti loolu ñu lay masaw di ko jaal soxna si na nga def. ñoo ngi fi maa ngi leen di nuyu di leen sant Pape nag sama mag la boo xam ne mooy taawu kër gi moom rek laa am comme koo xam ne moo ma féete yaay féete ma papa ndax sama yaay moom la ma dénkoon ñi ko gaañ ñi nag dóor ko ba gaañ ko ñooñu ay xaritam lañ fii lañ doon yendu ci kër gi muy Kalze ak Elze fii lañ doon yendu duñ fi jóge police yëmbal bi lañ nekkoon ñu jóge fi dem bu Dakar léegi nag ñu ne ay faux police lañ jàpp ko dóor ko ba gaañ kon ay faux police lañ. waaw information boobu kan moo la ko jox. nit ñi ñooy wax rek ñoom ñooy wax rek man nag wax dëgg yàlla police laa leen xamee woon police ndax police yëmbal bi laa leen xamee woon muy Kalze ak Elze mais bu nit ñi waxee li nga dégg rek ngay wax. mais danga ne bi ñu nekkee xale ñoo doon fowandoo. ñoo doon fowandoo waaw sama mag bu góor bi rek démb tamit wax na ko waaw. d'accord sànq sa bàjjen bi mu doon wax mi ngi naan bi mu demee kër ndaw si nga xamante ne nii moom la doon waaj a jël soxna ba yàlla def li gën nee na daa dina wax ne diw moo ma rey. diw moom mooy Kalze moom mooy Kalze Elze moo doon dawal oto bi waaw Kalze moom moo ko dóor ba rey ko. d'accord ndax yéen a bokk ndey ak baay am na loo xam ne mënu ko xam ci moom loo xam ne papam wala bàjjenam du ko xam dafa mës a jotee ak ñoom wala dafa mës a jàppante ak ñoom bañ def ko jëf ju ñaaw yi jël ko yóbbu ko ba mu daal di faatu. non amoon nañ tuuti coow mais mësuñu xeex buñ ko fekkoon dañ koy sonal rek dañ koy sonal daal di koy bàyyi. ni ko doon sonalee. maanaam fuñ ko fekk dañ koy palper di koy sonal daal di ko palper par force di ko sonal mujj gi nag moom ci boppam muy bañ loolu xam naa ba mu taseeg ñoom barki démb mu bañ loolu ñu bu ma ko ci oto bi. ndax ñu ko doon palper dañu bëgg a jël ci moom dara wala kaf la des fois. xaw ma nag ndax maa ngi fii. waaw man ndaw si mu àndaloon moo wax loolu rek. waaw des fois dañ ko doon palper. waaw dañ ko doon palper fuñ ko fekk sonal ko. waaw waaye comme li nga wax ngeen bokk ndey ak baay metti na trop seen yaay nekku fi daal di génn àdduna tey bi ñu la waxee ne la moom faatu na lan nga yëg. waaw metti rek ndax sama xel yëpp sama yaay la demoon ndax sama yaay moom la ma dénkoon da daan wax ne Pape dénk naa la mama mi ma fekkee ak ma wuute moo tax ba mu demee démb sama yaay rek laa doon gis metti na torop ndax sama doom bi ma uuf léegi rek moom rek la xam boo yëgoon léegi si kaw da koy woo. def loolu yàlla li gën lay def lu def dafa gën daf koy awale ci nit des fois mais lépp daf ko programme metti na nag waaye dañoo war di sabab lu ñu gis ne loolu dafa nekk loo xam ne dafa daal di metti daal di bari torop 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 ci réew mi masa metti na moom wax dëgg yàlla metti na torop toroxal nañ ma de toroxal samay doom ndax moom rek lañ xam man mii moom rek laa xam démb ba mu gaañoo sama yaay rek laa doon gis billaay ndax kàddu yi la waxoon comme sa bàjjen ni ko waxee moo waroon a jël soxna moo waroon jël soxna waa yàggul dara dañ doon préparé pour waxtaan ak yooyu àddina yi noonu te nee nañ bi koy jàpp moom ak ki mu waroon a jël soxna ñoo àndoon ñoo ànd xale bu jigéen bi xam naa léegi mu ñëw si kanam ñoo ànd moo fekke lépp li ma laaj sa bàjjen Pape mooy kan. Pape mooy Omar Amara Coulibaly mooy taawu kër gi maanaam à part suñu papa moom mooy suñu papa ku baax am yëg-yëg ci nit bëgg ay rakam jabaru rakam yi dañ koy sonal di kaf ak moom di ree Pape fu mu toog doo mer ba ci nguuru Sonko bii rek dañ ko doon kaañoo naan ko danga bëgg Sonko te yow dangay koo fa àndal rek ànd nga ak moom nii ñuy kaf ak moom ci lépp wóor na yàlla man nag may ñaan yoon def liggéeyam ndax waa ji chaque jour ñi ne mu ngi fii mu ngi fee nañ ñu ci jàppale ndax bakkan la jël jëlul ma la. ñaata at la amoon moom. Pape jàpp ma ay atam nag.
nekk na loo xam ne métti na seen papa nekk fii gisoo leen seen yaay dee gi bari na viol gi bari na rey gi bari na yenn dëkk yi sax dañoo daal di jël seen décision ñoom daal di ne ku rey dañ lay daal di faat loolu ba xam yan kàddu nga ci sànni. waaw loolu ñu am noonu mooy dëgg nag loolu ñu wax noonu mooy dëgg loolu daal ku ko defoon moom xëy na dee dina fi jóg waaw. ñu ngi lay masawu maa leen delloo ñaan yàlla yërëm ko amiin waay xare ko aljana kon koor bi jotagu leen ci. déedéet ñu ngi leen di déglu rek d'accord jërëjëf. jërëjëf